asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañ tey ngir àggale benn cours bu am solo ci PHP muy cours bi wax ci session yi ak cookies yi daanaka jeexaloon nañ cours bi sax waaye cours bu daf ci am solo lool ñu xaw a def benn yaatal bu ndaw ci session yi ak cookies yi dañuy njëkk a tàmbale xool kon lu jëm ci wàllum session yi. Donc session yi moom maanaam benn moyen la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir di denc ay variable yoo xam ni danañ ko mën a gis ci page yëpp maanaam variable la yoo xam ni boo ko xasee ba garder ci session rek page boo ubbi rek mën nga ko récupérer waat directement donc liñ jot a jàng yëpp maanaam depuis commencement cours bi ba tey yaakaar naa ñaari méthodes yi la mooy get yi nga xamante ni par URL ngay jaar comme que jam page bi jox ay variable ak ay valeur ak ay méthode post yoo xamante ni ci formulaire ngay jaar kon ngir mën a envoyer kon ay valeur waaye imaginel tey bu fekkonte ni da nga bëgg transmettre ay variable ci page yu bare maanaam ci période bi nga xam yëpp visiteur bi visité sa site maanaam da nga war di transmettre kon variable yooyu page par page kon bu fekkente ni da nga nar a utiliser get wala post bu boobaa du yomb parce que pour nga transmettre information une seule fois donc page bu ci nekk donc war na ko mën a accéder maanaam benn yoon rek ngay am information bi bu defee yeneen page yëpp dinañ ko mën a gis directement. waaye nag bu fekkente ni maanaam da nga bëgg jëfandikoo kon variable get wala variable wala post dafay nar a compliqué voilà donc léegi bu fekkente ni maanaam utiliser woo session yi tey lépp loo envoyé ci benn page soo ubbee beneen page rek page boobu moom doot ko reconnaître voilà donc moo tax ñu créer session yi li ko tax a jóg kon mooy page boo mën a ubbi rek session bi moom dina ko reconnaître voilà léegi nag nan la session yi di doxee loolu lañu war a xool maanaam naka ngay gérer session yi en PHP ñu ne la saa yu benn visiteur accès yi ci sa site internet dañ koy créer benn session maanaam moom visiteur donc PHP dafay générer benn numéro unique numéro boo xamante ni en hexadécimal la exemple comme genre numéro bu mel nii donc chaque fois que nga am benn visiteur donc PHP dafay générer benn identifiant numéro unique donc numéro boobu la ñuy woowee ID de session ID de session lañ koy woowee waaw donc PHP dafay transmettre automatiquement ID boobu page yëpp kon page yëpp dañuy xam kon ID de session donc ni mu koy defee ne dafay utiliser kon cookie yi waaw donc leneen li jar a xam mooy saa yu xamante ni maanaam PHP général session yi rek donc mën nañ créer variable donc yu bari pour session yi maanaam ay variable de session ça dépend ci ni nga ko soxla par exemple nom d'utilisateur bi soo ko bëggee créer variable da ngay def dans la session nom bi mu récupérer donc de la session nom bi foo ko woowee rek xamal ni nom utilisateur bi ngay daal di am voilà donc mën nga jël prénom mën nga jël login mën nga jël mot de passe loolu moo tax te yenn saa yi boo connecté nga gis ñu lay wax bienvenue daal di bindaale sa nom utilisateur wala sa site internet donc kon serveur bi dafay conserver variable yi même su fekkente ni page bi sax maanaam da nga ko fermer voilà donc loolu déjà lu jar a bàyyi xel la kon nga xam ni session yi loolu njariñam la voilà léegi nag bu fekkee ne utilisateur bi nag dafa déconnecté ci sa site session moom dañ koy daal di fermer voilà loolu moo tax nga gis boo déconnecté am na yenn site yoo xam ne boo ko ubbee nga toog lu yàgg laaloo ko nga gis ne automatiquement bu déconnecté la parce que session bi lañuy daal di ray ci saa si voilà lu yomb la nag pour mettre en œuvre donc il faut nga jàpp ne pour nga quelques fonctions yoo xamante ni moom la ñuy def pour créer session yi waaye nga xam li ngay njëkk jàpp daal mooy session yi seen objectif mooy durant utilisateur de visiter sa page bi yëpp mu mën ko reconnaître waaye mën nga ci créer ay variable yoo xam ne dañ koy utiliser ci page variable bi benn yoon rek nga koy daal di créer
voilà léegi nag yii ngeen war a xam yoo xam mënta ñàkk session start bii mooy pour démarrer session su fekkee visiteur bi dafay soog a ñëw donc il faut ñu créer que benn numéro de session voilà donc boobu nag ci début code bi ci début page bi rek ngay daal di ibbi session bi mooy session start bu fekkente ni session destroy mooy utilisateur bi bu fekkente ni dafa déconnecté par exemple dañuy détruire session bi voilà donc bu fekkente ni dafa déconnecté wala mu toog quelques minutes yoo xamante ni jëfandikoowul site bi laalu ko deful dara donc loolu la mi ngi dépendre ci développeur moo naan site bi bu fekkee dafa resté inactif pendant 5 minutes donc rayal session bi nga xamante ni dootu la ko nekk sa connexion donc moom lay wax ne kon session destroy dafay tëj session visiteur bi donc fonction bi dañ koy woo automatiquement su fekkente ni visiteur bi dafa toog plusieurs minutes te yoo xamante ni maanaam jëfandikoo site bi laalu ko defa ci dara wala mu cliquer sur déconnexion donc session start mooy créer session bi daal di koy créer identifiant unique session destroy moom mooy tëj kon li nga xamante ni moom mooy session bi voilà donc ci exemple la fii am naa benn code PHP gis nga fii session start créé naa benn session fii session start on démarre la session avant d'écrire le code HTML donc tout le temps li ngay njëkk a def avant sax ngay def code HTML léegi nag fii créé nga benn variable dollar session start tuddee que Jean fii dollar session de prénom Dupont dollar session de âge gis nga nii créé naa ñetti variable de session nom prénom ak âge bu nekk am na valeur donc à chaque fois su ma demee page bu ma mën a nekk su ma ibbee session bi rek day xam ne dollar session de prénom day xam ne Jean la il suffit juste nga ibbi session bi rek ci page boo mën a nekk voilà loolu kon nekkul loolu complet gis nga par exemple bu ma duggee ci beneen page ma def salut gis nga fii ma def écho def dollar session de prénom rek donc salut Jean lay bind parce que variable de session bi waxoon naa ne que valeur bi Jean la donc loolu mooy njëriñ bi voilà gis nga fii par exemple gis nga am naa benn page am naa beneen page am naa benn 3 page donc page yi yëpp benn bu ci ne su ma ci defee session start mooy ibbi naa session bi su ma defoon de la session de prénom Jean la bu koy defal parce que page yëpp dañuy reconnaître kon li nga xamante ni moom mooy variable yi voilà donc loolu mooy njariñu session yi ñu fàttali leen donc mooy ay variable yoo xamante ni liñ mën voilà get mënu ko kii mënu ko post mënu voilà donc ba tey gis nga fii par exemple am na fii benn page gis nga beneen page boo xam da nga démarrer session bi session start donc démarrer session bi donc tout le temps soo bëggee utiliser variable session il faut nga démarrer leen ba pare donc te session balaa nga koy utiliser foog nga définir valeur am ba pare quoi par exemple gis nga fii je me souviens de toi tu t'appelles gis nga il suffit juste nga afficher dans la session de prénom mu defal le genre dans la session de nom mu defal le nom parce que créé woon nga nom bi et ton âge gis nga maa ngi créé yi nii ci beneen page mais maa ngi koy afficher ci page bu bokk la page ba nga créé woon donc voilà donc à chaque fois boo defee session start ci page bu mën a doon rek mën nga utiliser variable session yi voilà donc loolu mooy li ca tax mat a xam ci lu jëm ci wàllu session yi loolu mooy li mat a xam ci wàllu session yi donc bu dee lu jëm ci cookies yi donc cookies tamit seetlu ngeen ne léegi bépp site internet boo dugg rek dañ lay laaj ndax bëgg nga accepter cookies yi cookies ay fichiers yu ndaw yoo xam ne dañ koy denc ci sa ordinateur yow mi nga xam yow yaay visiteur bi quoi voilà donc
voilà session yi c'est pas compliqué session yi loolu la mooy session start session destroy donc après nga créer ces variables session voilà donc yooyu moo ci ëpp solo yooyu moo ci ëpp solo ñu xool wàllu cookies yi voilà donc cookies yi nag wuute na tuuti ak session yi donc bokkul ak session yi am na quelques différences quoi donc loolu la ñu bëgg a xool bu ci jëkk day xool lan mooy cookies voilà beneen bi mooy ñu xool naka ngay créer na ngay bindee cookies bi topp la nan ngay récupérer contenu bi nekk ci cookies voilà ñett yooyu lañ war a xool lan mooy cookies d'abord cookies mooy li may wax léegi benn fichier bu ndaw la boo xam ne dañ koy enregistrer ci ordinateur visiteur bi comme yow sa ordinateur saa yoo duggee ci benn site internet mun la ndax bëgg nga accepter suñu cookies boo defee OK rek mooy teg ni ñoom am nañ droit di enregistrer ay fichiers yu ndaw ci sa ordinateur donc fichier boobu lan moo ci nekk texte lay nekk texte boo xam dafay tax ñu denc fa ay information voilà par exemple ci sa nom d'utilisateur mën nañ ko garder foofu par exemple voilà wala sa pseudo nga xam ni beneen yoon yow boo ñëwaatee ci site boobu rek ñoom dinañ mën a lire loolu directement comme daal di génne information yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fa defoon mais ci sa machine nag ci lay nekk voilà parfois nga gis ñoo xam ne voilà dañuy jàpp ne cookies lu dangereux la wala dafay nekk loolu am virus wala nangam comprendre nga surtout ñi nga xamante ne dañuy def ay wàllu site e-commerce et tout ça alors que demeewul noonu voilà donc d'habitude sax conseillé wuñu ngay jël ay informations yu sensibles di ko denc cookies comme ay mot de passe wala genre yooyu voilà donc cookies bu nekk benn information rek la lay denc à la fois voilà donc soo bëggee denc par exemple pseudo visiteur par exemple ak date de naissance am donc mën ngay créer ay cookies yu bari voilà fan la ñuy denc nag cookies yi ci sa ordinateur yow mi nga xamante ne yaay visiteur bi mi ngi dépendre ci navigateur web yi parce que navigateur dañoo bari kenn ku ci nekk sa méthode généralement du laal fichier yi mais mën nañ ko denc sax ci biir navigateur voilà ci liste cookies yi mën nga leen supprimer aussi à tout moment yow mi nga xam ni yow yaay utilisateur bi bu dee navigateur bi di Firefox boo demee ci outil option vie privée da ngay cliquer sur supprimer les cookies spécifiques bu ko defee mu wan la liste cookies yi fa nekk yëpp mën nga leen supprimer yow bu la neexee par exemple gis nga fii dalay wan ni PayPal voilà moom moo fi def cookies bi customer display mooy non cookies bi login email mooy sa email bi ngay connecté et cetera donc cookies bu nekk daal dafay am lu ko tax a jóg quoi li tax ñoom ñu koy def na ngir yombal après boo ñëwaatee ci site bi di connecté waat fekk na sa login wala yooyu automatiquement ñoom dañoo nañ ko sa machine ba pare da koy daal di yombal quoi voilà nan ngay bindee cookies nag comme variable cookie day am tour day am valeur waaw cookies boo gis day am tour day am valeur nan la cookies bu tudd ak mais lan mooy valeur am exemple mën naa créer cookies boo xam ne pseudo lay tudd mais valeur bi ci nekk Matteo 21 wala ma créer benn cookies bu tudd au email valeur am sa email moo ci nekk exemple voilà donc pour nga bind cookies nag da ngay utiliser 7 cookies mooy tekki ma placer un cookie maanaam 7 cookies ngay jëfandikoo pour loolu dañ koy jox ñetti paramètres ci ordre bi mooy di nga ko jox turam di nga ko jox valeur am ak kañ la war a expirer ndax cookies wax naa leen ni leen benn fichier bu ndaw la bu ñuy def bu ñuy def ci sa machine yow visiteur bi pour denc fa ay information waaye buñ koy créer dañ def 7 cookies waaye day jël day am tour day am valeur am date bi mu war a expirer ndax cookies du nekk sa machine noonu rek en continu mais day am fu mu date bu mu yar bu xam ne bu fa jotee
wala temps bi muy def boo xam après dafay expirer voilà léegi nag loolu la ñuy xool exemple la ngi nii voilà gis nga exemple bi ci PHP su ma defee set cookies mooy créer naa cookie li mooy nom cookie bi pseudo virgule nga def valeur am après nga def ban temps lay expirer en heure minute ou milliseconde voilà donc ni kese ligne bi kese boo ko defee créer nga cookie ci ordinateur client su ma neexoon ma def set cookie par exemple fii à la place de ma def email fi nga def email bi ak nga def après ngañ ak bii mooy temps bi maanaam ñaata temps lay def avant muy expirer voilà donc mën na am aussi yeneen kii bon gisoon nañu HTML special char bi pour mën a voilà dindi li nga xamante ne moom mooy caractères spéciaux yi bu fekkente ni sa cookie dafa am kii voilà léegi nag am na yeneen valeurs yoo xam ne gis nañ ko fi nul false true muy 4 paramètres yoo xam daf cee topp donc dernier paramètre true bi bu njëkk nee na moom mooy tax nga activer HTTP only sur le cookies donc loolu pour côté sécurité bi voilà donc ngay rendre ce cookie plus sécurisé voilà beneen bi topp mooy paramètre bi ci digg yi nga xamante ni moom mooy nee na milieu donc ay paramètres yoo xamante ni d'habitude duñ ko jëfandikoo voilà donc nul rek nga fay def mooy amul benn valeur quoi en fait voilà donc problème bi nga xamante ni moo am ci set cookie comme session star mooy fonction yi day dox uniquement ci code kii bi maanaam cette fonction ne marche que si vous l'appelez avant maanaam ba sànq bi ñuy def session yi wax nañ leen avant ngay def dara da ngay njëkk def session start pour démarrer session avant sax code HTML donc cookie aussi donc même chose la avant sax ngay commencer sa ay balises HTML voilà donc bul def jamais jamais sa code HTML te defoo set cookies bi ba pare wala bu dee session yi nga def session start tout le temps avant ngay démarrer HTML voilà donc gis nga fii def nga set cookies mooy yaa ngi créé cookie bi jox nga ko nom valeur après date d'expiration gis nga fii créé nga cookie créé nañ beneen cookie fii ba tey turu cookie bi pays la valeur bi France la li mooy kañ la war a expirer après nga commencé nag bind sa code HTML tout le temps que muy cookie comme session da nga koy def avant ngay commencé bind sa HTML voilà léegi nag nan ngay afficher nag léegi cookie yi maanaam boo créé cookie yi pare naka nga def ba afficher ko loolu moom moo gën a yomb voilà balaa ngay commencer di liggéey donc PHP dafay daal di lire kon cookie bi nga xamante ni moom lañu enregistré client bi par exemple yow mi développeur boo créé cookie xam nga enregistré na ko benn fichier la boo enregistré na ko ci ordinateur client yi donc naka ngay def ba récupérer information yi nga enregistré woon ci client yi donc da ngay utiliser $cookies mooy variable bi bon sous forme de tableau la lay nekk quoi nga xam dina mën a jël information yëpp donc par exemple boo defee $cookie de pseudo mooy nom bi lii mooy tur bi quoi donc mu jox la valeur bi voilà bu dee ci PHP par exemple ni ngay def exemple su ma defee tu t'appelles après ma def echo gis nga $cookie de pseudo après automatiquement rek am na pseudo bi ma dencoon ci machine su ma defoon $cookie de pays mu jox ma pays bi ma garde woon ci ordinateur client aussi c'est très simple voilà gis nga bi set cookie gis nga fii par exemple maa ngi créé benn cookie jox ko pays Chine li mooy nom bi li mooy
li mooy valeur bi li mooy date d'expiration bi donc su ma ñëwoon tey après lii saa yoo ko defee rek jàppal ni ordinateur bi moom créé na benn cookie ci ordinateur client bi ba tuddee ko pays jox ko valeur bi ak temps bi expliqué boo ko bëggee lire nag yow en tant que développeur da ngay def rek $cookie de pays rek mu jox la Chine automatiquement voilà donc loolu mooy lu jëm ci cookies ak kii lu simple la lu simple la ndax fépp foo xamante ni donc war nga ko mën a jëfandikoo session yi rek war nga ko mën a jëfandikoo cookies yi tamit mais bokkuñu ay objectif bu dee session yi mooy comme li ma leen wax yow en tant que développeur yaa ngi créer sa benn page bëgg nga visiteur bu ñëw durant muy visiter yépp nga xam kan la heure bu la neexee woo turam woo santam woo nanga parce que garder woon nga information yooyu ci session imaginez par exemple man ma ñëw Facebook ma connecté saa yu ma connecté rek automatiquement Facebook daf may créer session boobu muy créer mooy tax mu xam sama utilisateur ak sama mot de passe ak sama kii yëpp donc page bu ma dugg rek reconnaître na ko directement donc grâce à la variable $session waaye su ma toogee benn temps bu yàgg laaluma sama Facebook da nga gis daf may déconnecté automatiquement loolu foofu mooy session destroy boobu moom ma leen doon expliquer sànq moom lay woo bu fekkente ni aussi da nga déconnecté aussi session destroy lay utiliser voilà donc war nañ ne naka nga la ñuy créer session naka ngay lire session et tout léegi nag beneen bi ci topp mooy bu dee cookies yi nag ay fichiers yu ndaw la yoo xamante ni d'habitude dañ koy def ci ordinateur client yi fan lañ koy denc nag mi ngi dépendre ci navigateur yi bu dee ku Firefox bu dee Chrome ku ci nekk am na fooy denc cookies nag mën na jël information bu lu mel na pseudo wala pays wala âge wala leneen dul moom boobu mu nekkoon tey email ma bëgg nañ email client bi ci machine am donc boobaa ni muy def mooy damay daal di def set cookies rek entre parenthèse ma jox ko tur bi par exemple email virgule ma jox ko valeur par exemple ma jox ko cherifli@gmail.com virgule ma jox ban temps lay expiré voilà donc automatiquement rek da koy denc ci machine client bi mais bu ma ko soxlaa nag utiliser damay jël variable bii nga xam mooy $session donc su ma defee $session de entre parenthèse ma jox ko non $cookies autant pour moi $cookies su ma defee $cookies de entre parenthèse ma jox ko ma jox ko no cookie bi rek automatiquement mu daal may afficher kon li nga xamante ne moom mooy valeur voilà donc pour ngeen gën ko yaatal sax bu leen neexee après xool ay def exercice sur les sessions exemple fii voilà mën nga xool fii am na ay exemple voilà nga jël exemple voilà gis nga par exemple gis nga session start session destroy ma xoolaat exercice sur les sessions donc gis nga voilà fii am nañ benn formulaire voilà gis nga par exemple code PHP bi gis nga li njëkk def mooy dañoo am benn formulaire nii gis nga buy laaj input type name type text mu jox nom ak input type text submit envoyé donc fii lay laaj prénom ak nom gis nga benn formulaire bi laaj prénom et nom donc nga ñëw fii gis nga ci PHP bi nga créer $session de prénom nga jox li utilisateur bi dugaloon comme prénom $session de nom aussi nga jox li utilisateur bi dugaloon comme nom gis nga donc ñaari variable yi $session nom prénom ak $session nom léegi am nañ ay valeurs yoo xam mën naa leen utiliser ci page yëpp quoi voilà donc gis nga fii heure boo ko bëggee
boo ko bëggee afficher da ngay def rek de la session de daa def prénom de la session de nom donc mu daal lay génneel donc valeur yi automatiquement donc même chose bu dee cookies yi tamit exercice sur les cookies donc fii aussi ñu xool benn exemple donc am na exemple yu bari donc gis nga kii aussi même chose voilà même exercice bi la sax d'ailleurs gis nga formulaire bi day laaj prénom ak nom léegi fii ma ñëw ma créer souci bi man $17 poste de prénom bu fekkente ni utilisateur bi dugal na prénom léegi ma créer cookie bi gis nga dama ko jox prénom mooy kii bi mooy nom cookie bi nu mu tudd valeur bi mooy li utilisateur bindoon ci formulaire bi li mooy temps bi nga xam ne ci lay expiré su fekkente ni dugal na nom aussi ma créer beneen cookie bu xam noonu la koy tuddee jox ko valeur nom bi mu dugal ak temps bi mu expiré gis nga donc créé naa ñaari cookie donc ñaari fichier yu ndaw yi da koy denc ci ordinateur client bi léegi nag pour nga lire ko tamit nii ngay def rek soo defee $cookie de prénom mu jox la nom bi utilisateur bi dugaloon su ma defee $cookie de nom mu jox la nom bi utilisateur bi dugaloon voilà donc mi ngi nii ay kii yu simple la nag yu xam ne c'est pas compliqué donc am na exemple yu bari ci internet yoo xamante ni di ngeen ko mën a pratiquer kon loolu ngeen indiloon ci cours bi nga xam ne moo doon expliquer un peu rek pare woon nañu PHP bi sax waaye sur demande lañ ko defee moo tax ñuy yokk ci maanaam lu jëm ci wàllu session yi ak cookies yi ba tey bu ngeen amee ay yeneen laaj yu ngeen ci bëgg laaj ngir gën a leeral dinañ leen ko leeral ngeen envoyé par email ci cherifli@gmail.com jërë ngeen jëf